yow xam ne naa la yow xam ne naa la ah daje nañu dajewaat. C'est des instructions de la hiérarchie. C'est des instructions de la hiérarchie. Donc la hiérarchie, en plus d'entraver la liberté d'aller et de revenir des citoyens, entrave maintenant la liberté de culte. Non, l'ordre n'est pas légal. C'est quelle base? La Constitution dit que j'ai le droit de prier. La Constitution dit que j'ai le droit d'aller prier. Donc, un ordre ne peut pas violer la Constitution. Le commandement ne tire sa légitimité que de la loi. Il n'y a pas de... En droit administratif, on parle d'ordre manifestement illégal. Ce n'est pas tout ordre qui est illégal. Donc, quand un ordre est illégal, vous, en tant que police, vous avez le droit de désobéir. Ce n'est pas tout ordre qu'on exécute de manière normale. Manifestement, flagramment, c'est illégal. Mais je ne vous en veux pas, vous faites votre travail, c'est au mal. Et c'est à cela que notre République est république. Les victimes nous occupent. N'est-ce pas? Ah, ñu ngi leen di gërëm en tout cas. wax ni Sénégal yëpp fii daal moo jàpp ndax liggéey nañu yëpp. tu n'auras pas de son quand ça va sortir. mais di wax Sénégal yëpp su dee soo xam donc kenn dañu war a dem en tant que jullit waaye nee nañu amuñu sañ-sañu dem julli ji moom loolu ñuy firnde mooy dëkk bi tey liberté dem ak ñëw nga xam ne constitution ñu ko may xaj nañ ñu ko waaye liberté bi nga xam ne may nañ ko képp kuy Sénégalais ci jëm-jëmam ngay chrétien ngay jullit wala ngay sax religion traditionnelle ñu ne la am nga droit ci sa diine même liberté boobu xaj nañ ñu ko tey loolu laa doon waxtaan ak sëñ bi nee na dañoo jot ay ordre ma ne ko nag réew day dox ci droit hiérarchie des normes la constitution moo jiitu loi yi doog a ñëw règlement yi doog a ñëw un ordre c'est un règlement mënul violer constitution mënul violer la loi or bii ordre dafa violer constitution violer la loi mais li ma ci tënk rek mooy du ñoom victime nañ si ñun victime nañ si ay autorités politiques yoo xam ne tiit gi ñu tiit ak beew gi ñu beew ci pouvoir moo leen jaral lii lépp malheureusement il y a des agents qui sont obligés de faire le travail et qui sont pas forcément d'accord et nous en sommes tous victimes tey àdduna yëpp gis na li xew lii mooy le régime de Macky Sall je vous remercie. jërëjëf. maanaam daal yow dew dem. ñu jiite ci kër gi yi nga xamante ne te nee na tey moo waroon jiite ji sax jumaa ji. waaw xam nga fan bu am soo amuloon. wax ji du woon sax dem julli ji. ndax gis ngeen tey ni ma sañsee daanaka su ma demoon xam naa ni imaam bi day wàcc jox ma xëpp mais nag tey amuñu droit dem julli loolu nag lu garaaw la ci.
Bon, ça va. bu ñëpp dem bàyyi la ko day julli bu ñëpp dem bàyyi la ko. Je ne peux pas aller prier. Pourquoi? Je ne peux pas aller prier. Qui vous a donné ces ordres? Yow xam naa la yow. Yow xam naa la. Ah, ñu daje nañu dajewaat. C'est des instructions de la hiérarchie. C'est sur la hiérarchie. Donc la hiérarchie, en plus d'entraver la liberté d'aller et de revenir des citoyens, entrave maintenant la liberté de culte. Non, l'ordre n'est pas légal. Et sur quelle base? La Constitution dit que j'ai le droit de prier. La Constitution dit que j'ai le droit d'aller prier. Donc, un ordre ne peut pas violer la Constitution et la loi. Le commandement ne tire sa légitimité que de la loi. Il n'y a pas de... En droit administratif, on parle d'ordre manifestement illégal. Ce n'est pas tout ordre qui est illégal. Donc, quand un ordre est illégal, vous, en tant que police, vous avez le droit de désobéir. Ce n'est pas tout ordre qu'on exécute de manière normale. C'est manifestement, flagramment, c'est illégal. Mais je ne vous en veux pas, vous faites votre travail, c'était au moment de et c'est à cela que notre République est république. Les victimes nous occupent. N'est-ce pas? Ah, ñu ngi leen di gërëm en tout cas. wax ni Sénégal yëpp fii daal moo jàpp ndax ngeen nañu yëpp. tu n'auras pas de son quand ça va sortir. mais di wax Sénégal yëpp su dee suñu xam nag kenn dañu war a dem en tant que jullit waaye nee nañu amuñu sañ-sañu dem julli ci moom loolu li ñuy firnde mooy dëkk bi tey liberté dem ak ñëw nga xam ne constitution ñu ko may xaj nañ ñu ko waaye liberté bi nga xam ne may nañ ko képp kuy Sénégal ci jëm-jëmam ngay chrétien ngay jullit wala ngay sax religion traditionnelle ñu ne la am nga droit ci sa diine même liberté boobu xaj nañ ñu ko tey loolu laa doon waxtaan ak sëñ bi nee na dañoo jot tey ordre ma ne ko nag réew day dox ci droit hiérarchie des normes la constitution moo jiitu loi yi doog a ñëw règlement yi doog a ñëw un ordre c'est un règlement mënul violer constitution mënul violer la loi or bii ordre dafa violer constitution violer la loi mais li ma ci tënk rek mooy du ñoom victime lañ si ñun victime lañ si ay autorités politiques yoo xam ne tiit gi ñu tiit ak beew gi ñu beew ci pouvoir moo leen jaral lii lépp. Malheureusement, il y a des agents qui sont obligés de faire le travail et qui ne sont pas forcément d'accord et nous en sommes tous victimes. tey àdduna yëpp gis na li xew lii mooy le régime de Macky Sall. Je vous remercie. jërëjëf. dina ko doon fi julli maanaam daal yow dew dem. ñu jiite ci kër gi yi nga xamante ne te nee na tey moo waroon jiite ji sax jumaa ji. waaw xam nga fan bu am soo amuloon. wax ji du woon sax def julli ji. ndax gis ngeen tey ni ma sañsee daanaka su ma demoon xam naa ne imaam bi day wàcc jox ma xut bi mais nag ñu tey amuñu droit dem julli loolu nag du garaaw la ci
Yes,